nan sant yàlla sil xadar di sàkk laylatul xadar te sant Maymunatu ngir moo fonk laylatul xadar nan jàpp kii di soxna May bu dara der ngir moonu may xiiwal yu doy te moonu may njariñ ci laylatul xadar nee na xamul moom benn bis nee na xamul moom benn bis nee li mu xam mooy benn bis te moo di laylatul xadar nan xam ni soxna May xadim faaxat li kulli sil xadim li annaha bintul xadim tey waayi laylatul xadar su ngeen ma dégloo ma xamal leen ci mbiram lu ngeen xamul xam ko nu war ma nu xamal li na am ci laylatul xadar soo ko jibee mu daadire te soo waxee mu daadire lum waxitam day daadire yayoona laylatul xadar yaatu ba mel ni mbambulaan tabe ba mel ni ak sayaan waame le rambun ak sayaan yaatal na laylatul xadar du tudd nit ki fu mu nekkul du la digit lu mu narul te nag du wax lu mu xamul moo fonk laylatul xadar moo woote laylatul xadar ci amatam xasin bu wér loolaay juróom fukk yu wér ci ati laylatul xadar ganaar la togg ba mu ñor def ko ci ndab yóbbu ko kër Seex Fallu Mbakke ngeen gi mbër ci guddi laylatul xadar ganaar la togg ba mu ñor def ko ci ndab yóbbu ko kër Seex Fallu Mbakke ngeen gi mbër ci guddi laylatul xadar bi soxna May yegsee ci moom taxaw fa buntu Badiim Seex Fallu ubbi yem ca moom laam nga neeli sil xadar Seex Fallu dal di koy dogul ni lépp luy xeetu ndawal xamal ni din ko di amal ci guddi laylatul xadar ni ko xamal ni luy ganaar daga ko weesu rambu xar naga galeem danga ko defar ci guddi laylatul xadar mooy ray nag ray gileem ba wullu sab moom ba wullu meem jàngulu alxuraanul karim ci guddi laylatul xadar fonk gi moo waral mu raw mboolem jigéen te ku mu raw dootu ko jot na moo fi raw moo fonk laylatul xadar guddi gi mooy guddi gi gën Maymunatooy sang bi gën fonk li gën mooy taxa gën moo fonk laylatul xadar fonk gi laylatul xadar may na ko barkeb weeru koor ne maam ci barkeb weeru koor lay defe laylatul xadar yàlla ni laylatul xadar xayrun min alfi shahri far Cheikh Bamba jox ko caat ma far muy woote laylatul xadar man moo di Jóob di taalubeem maa way bayti ngir maham ab yaal bu rëy ta bëggam nga ne li laylatul xadar
man Abdoulaye di taalubeem maa way bayti ngir maam ab yool bu rëy ta bëgg am nganeeli laylatul xadar maymunatu bintul xadim bëggal na yàlla mi karim bëggal na sayxina al xadim ndax fonku laylatul xadar donn na Fatima bu wér donn na Aïsa bu wér donn na Mariama bu wér fonku na laylatul xadar joxoon na ab cër alxuraan ngir baay ba fonkoon alxuraan yal na ko fay ci alxuraan ci barke laylatul xadar te yàlla fay taaw ba itam dafay sëriñ Moodu rakkam ak seeni doom ak i sëtam amin ci laylatul xadar kon soxna baali yow baali lay boole togg def ci ay booli jox ndijaay jami xoole day ya soxna Maymuna baali lay boole togg def ci ay booli jox ndijaay jami xoole day ya soxna Maymuna baali lay boole togg def ci ay booli jox ndijaay ja muy xoole day ga soxna Maymuna soxna baali yaa jara way Mbàkke Balla yaa jara kañ moo taxit ma lay bëgg a way Mbàkke yow danga farlu soxna baali yaa ami may Mbàkke Balla yaa ami may baali lay boole togg def ci ay booli jox ndijaay jami xoole day je soxna Maymuna Cheikh Moustapha noon na ma sun baay Ceerno mooy Seexu Bamba moo yoroon maam Ceerno soxna Maymunatul Mbàkke neena Seex Fallu moo ko woolu woon faaliya ma ñëw mu am salaamatan waafiya may bëgg a toog fi suuf mu jox ma ab siis dal ni ma toogal yaay ku kenn dul siis sa baayaruuj bay ñor le toggi séddale moom rekk a moom ñam yi ñu toog di dana leen ba mu jógee jëf ji di sàkku lii moom du doom du taalubeem du mbokk mu ma Cheikh Bamba yàlla nanu musal nooy yokku sunuy fan tabaral nu yor noo nan mën a dox tey bañ di soox bu nu xuloo mu kaka xeex te yàqkat yi mel ni meex Mbàkke bu nu mënal mukk dara nan mën a dox tey bañ di soox bu nu xuloo mu kaka xeex Mbàkke te yàqkat yi mel ni meex bu nu mënal mukk dara seen mbokkum taalibe Abdou Lahad Seye Gueye jànkatu soxna Maymunatul Mbàkke moo doon leeral way di ko jotli bëgg taalibe bu ko dégg muy sax paju aajo taalibe bu ko dégg nag nu ñaanal fan wu gudd ànd ak wér numéro téléphone bi nag ma ngi nekk 76 754 45 08 ñu fas ko yéene nag di sant soxna Bali bu baax a baax ndax bi màggal gi bi soxna may wàccee liggéey ba léegi màggal gi ñoo koy fanaane ci wàllum xasida kon ñoo ngi koy sant di ko ñaanal di ko gërëm yàlla guddal fanam wéral ko barke Cheikh Ahmad Bamba Cheikh Abdou Lahad Seye Gueye